yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net kon nag bu ko kenn wuti. jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi safo jàmm ji info di leen jaajëfalaat saa su ne si seen jotaayu kàggu mag ñi mbokk yi seen jotaayu kàggu mag ñi amaan mbégte itam dellusiwaat tey ci borom xam-xam yaakaar naa dootu ñu leen ko présenté di Cheikh Baye Diankha borom seetu askan wi duñ ci sori mbokk yi dañ koy daal di joxaat kaddu gi rek mu daal di nuyu mbokku téléspectateurs yi bu ko defee nag ñu daal di yaatal ci waxtaan bi lee Cheikh Baye Diankha borom seetu askan wi salaamaaleykum. aouzu billahi min ashaytaani llahi rajim bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabilalamin arrahmani irrahimi maliki yawmi ddin iyaka na'budu wa iyaka nasta'in ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alayhim ghayri almaghdubi alayhim wala ddallin amin allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim ya himmati ash-shaykh uhdulna bi hadha al-ma'dari wal ta'ti bi nadratin ta'ti lana bis sabri wa ba'd. ñu ngi sant yàlla baax di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu addina bi yëpp Sénégal sénégalais yi suñuy soppe yëpp suñuy taalibe fu ñu mën a nekk ci addina bi di leen nuyu waa yéen waa jàmm ji info suñu Muntaxa bismillah. jërëjëf Cheikh Baye Diankha borom seetu askan wi tabarkàlla ci nuyu sell yi tedd yi lee tabarkàlla yaakaar naa ni itam duñu sori waat sax ci nuyu bu yaatal lu yaatu ndax li ko waral rek moo di fan yi génnoon nga def benn sortie waaye Cheikh Baye Diankha da ngay dem ba benn jamono da ngay wax ni daanaka yenn génn yi sax da nga ci xaw a am benn problème li ki waral mooy Cheikh Baye Diankha dañu gis tey milieu bi sax man en propre man maa lay laaj boobu mu nekk milieu boo xam ni bëri na pëccëxoo ñu jéggal ma ci kàddu gi maanaam jaxasoo na fi mu toll nii ku jug tey ne wax ni moom sëriñ la ñu bëri nag dañoo dem ba jàpp benn jamono ay temps yoo xamante ni weddi woon ni ñaan am na ba léegi ahankay mu ngi am ba léegi mais problème bi mooy riirandoo bi dafa bari ci milieu bi Cheikh Baye Diankha dama la bëggoon laaj ñaankat dëgg ak sëriñ dëgg amaan am na ñoo xam ne ba léegi fu mu nekk ni amatuñu confiance waaye ba léegi am na ñoo nga xam ne ñu ngi am confiance. alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu baax di julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Muntaxa keroog bi ma mujjee génn dafa am kenn ci samay cliente yi ma doon jëflante benn jigéen boo xam ne mu ngi ba Italie dafa ma woo téléphone ne ma sëriñ bi maa ngi lay ñaan bul génnati parce que yow xam naa yaay kan xam naa sa daraja xam naa sa xam-xam xam naa sa lijaaba ndax fajal nga ma soxla boo xam ne fukki at maa ngi daw ci sëriñ ci mënta faju nga faj ko si fan yu néew maa ngi lay ñaan pour bul génnati ci internet bi parce que yow boo nekkoon ba ci digg àll ba fu kenn dëkkul nit ñi dañ la fa fekk nga fajal leen seen soxla yàlla may na la lijaaba boobu ma ne ko yéene bi ma amoon ba tax ma génn pour dimbale jaamu yàlla ba daje ku mel ni yow ak ñeneen ñu mel ni yow faj seen soxla loolu moo ma tax di génn waaye gëj naa ci alxuraan bu taxuloon ak loolu dootuma génnati parce que tey image su sëriñ tey jaratul dara ci zaahir ci baatin nag yàlla xam ne ni mu toll fi mu tolloon démb ba tey foofu la toll ci baatin waaye zaahir bi mooy li nit ñi gis ki nit ñi di gis yow mi may seetaan te xamuloo ma gis sama communication rek wala gis sama image rek gisoon nga ko démb déglu woon nga ko démb te da ngay jàpp ne ki nga jàkkaarlee tey ak ki nga jàkkaarle woon démb benn la te wallaay duñ mën su doon benn ñaan yàlla nag mbir la mi nga xam ne du fi mos a jugee ba àddina tukki parce que yàlla ci boppam mooy ki nga xam ne mooy buur bi mooy ki am lu nekk li jaam ñëpp soxla ci kenn la jóge la dajee kenn moo ko yore te ci moom lañ ko soxla waaye naka la ñuy def ba joti problème code bi nga xam ne moo nekk ci jëm yàlla ji pour soxla bi ñu am ki bëgg a ouverture ki bëgg a mucc ki bëgg nangam soxla yépp kenn na ko am te moom moo koy joxe te pour nga jot ci lim yore am na code boo mën a jaar pour mën si jot code boobu nag la yàlla wàccee muy xam-xam rek moo ko mën a décoté xam-xam boobu damay faral di wax ne yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la ko yàlla jox muy alxuraan yàlla ne ko walillaahi al asmaul husna fad'u biha dégg nga bu ngeen demee ba jaaxle ba am problème yaa ngi dégg yow yonentu bi bu ngeen demee ba jaaxle yow ak say nit ñi la topp ak képp koo xam ne doomu aadama la rek mu ne ko ñaan leen yàlla ci turam yi walillaahi al asmaul husna fad'u biha yàlla dafa wàccee 99 tur dégg nga 99 tur ci turam yi damay faral di wax ne jaam bi nga xam ne dafa am lu nekk baax yor lu nekk tabe goo xam ne dafay génn ci mbedd mi teg seesam toog di xaar ku ko romb ngir mu mën laa jox xoolal kooku tabeem yàlla nag tabeem mbaax ak yàlla dégg nga ak yéene bu mu am ci jaam yàlla yi ñëpp texe ñëpp am jàmm
moo tax bi mu yoree comme mi mu yor ba pare dafa wàccee ay turam yoo xam ne nee na yow sama jaam bi boo ma soxlaa woo ma ci tur yi boo ma wooyee mu wuyu si la mais est-ce que ñëpp xam nañ ko problème bi tey problème mu sëriñ ci foofu la nekk mooy kenn ku nekk da ngay gis benn Cheikh Baye Diankha bu génn rek yaa ngi dégg am lu mu waxtaanee suba nga piraat ko génn taxaw di woote loo xam ne yow li ngay wax xamoo ci dara kon ki ñu war a ñaan kenn la moo yàlla ki ko war a ñaan mooy ki gëstu xam-xam yooyu ba xam ko wallaahi laazim maa ngi lay gëñal ci alxuraan ne amul benn soxla moo xam soxla bu tuuti la wala bu rëy boo xam ne lu dul ne yàlla wàccee na ko ci turam yi boo xam ne moo méngoo ak turu boobu noonu jaam bi du ko soxla te xam ko woo ci yàlla lu dul yàlla wuy na ko tey ci misaal lu mel ni tey ki bëgg ouverture yàlla wàcce na turam boo xam ne mooy Fatah waaw yow Sëñ Muntaxa am na noo tudd am na noo sant sa tur am na lim bu mu tolloot sa sant am na lim bu mu tolloot lim boobu yow mi bëgg ubbeeku ki xam Fataahu xaqiqatan ismu Fataahu barki alxuraan laa la gëñal man xam-xam bu wér lay wax kooku mënul la ko liggéeyal dégg nga yaa ngi dégg weer ñaari weer te ubbeekoo ki ko xam laa wax de te ubbeekoo bu fekkee ne yaa ngi jëflante ak sëriñ ñaari weer ci wàllu ubbeeku muy jëflante yow ci loolu te gisoo résultat xamal na sëriñ bi amul xam-xam ki bëgg protection noonu yàlla andi na turam yoo xamee ne nii dégg nga ay tur yoo xam ne la dafa méngoo ak jaam bi pour jaam bi am protection salaamu tur yàlla la est-ce que xam nga ne salaamu boobu danaa ci taxaw salaamu boo ko xisaabee maanaam boo ko calculé dafay nekk 371 dégg nga est-ce que xam nga ne doomu aadama ni ko yàlla bindee 371 muscle moo nekk ci jëmmi doomu aadama bi wallahi loolu sëriñ yi lay wax loolu moo bëriwul moo tax xam-xam moo fi nekk 371 yoo xam ne ay muscle la yoo xam ne moo téye doomu aadama yàlla mu ngi ko méngale ak turam boobu di salaam moo tax salaamu boobu nit mënul la ko téyel dégg nga di la ci liggéeyal protection te amoo protection 371 yépp bu muccee ah loolu sëñ bi xam-xam la xam-xam mu ngi fi kun sëriñ si li ma bëgg ñu xam mooy nañ gëstu xam-xam ñi nga xam ne jaar nañ ci daara ji nekk ay doomi ndongo nañ bañ a xëy rek sama papa sëriñ la woon wala sama yaay daf doon seet petaawkat la loolu moo ma gën a métti nag ci Sénégal da ngay xëy tey gis benn maire bu taxaw fële wala benn jéeg bu taxaw fële yaa ngi dégg te ay petaawam naan sama papa daf doon petaaw dafa loolu du xam-xam xam-xam dañ koy jàng xam-xam dañ koy jàng doomi soxna yi maa leen di woo ci géewu xam-xam nañ gëstu xam-xam nañ ko jàng xam-xam ba léegi mu ngi fi yaa ngi dégg ki nga xam ne nag moo war a ñaanlu am ay soxlaam dem ba nga xam ne moom découragé na ba ne dootul ñaanlu parce que li tax am na soxla boo xam ne depuis daaw jéeg nit wax na ma ko nee na ma daf ma yónnee audio ne ma sëñ bi man dama foog ne nopp ñi ko mënoon mënatuñ ko wallaahi laa foofu la jaar mu ngi ba Amérique sëñ bi man dama foog nopp ñi ko mënoon mënatuñ ko ba léegi bi ma déglu audio bi dama ree ba bëgg a dee moo ko appel direct ne ko pourquoi nga wax loolu mu ne ma depuis presque juróom-benni at maa ngi ñaan luy sama soxna waaw képp ku ma gis mu génn rek woo naa la contacté naa la wax ak yow ci loolu nga laaj ma xaalis ma jox la ko mais sama soxla mënta faju ma ne ko billaahi gëñal naa la ci alxuraan kon boobu jokkoo goog Cheikh Baye Diankha waaw man du ma woo kenn woo ma kenn gis nga man sañ naa jël samay bagage yëpp dem toog ci gajj ba toog parce que li ma téye dama ko wóolu xam-xam laa téye moo tax yàkkamtiwuma gis nga ñuy profitoo di wax di wut bës ak lu nekk liñ téye moo dëgërul rek koo gis muy wut bës rek xamal ne ci ñuy profitoo la nekk ci ñuy profitoo ñu wut ay leket di wut ñuy nax ci lañ nekk waaye ñun dañoo toog ci xam-xam kun yow mi am soxla demal nga wuti ku la dimbale ci soxla boobu waxuma la ñëwal ci man de demal ci ku la doy yaa ngi dégg ku am soxla boobu da nga ko laaj sa borom bu dee nag amoo àggoo ci capacité mën a tàllal sa borom loxo ci yoon bi nga ko war a jaaree pour mu jox la demal ci ku ko xam mu ñaanal la yàlla ci loolu. jërëjëf Cheikh Baye Diankha yaakaar naa ci point boobu sax waroon nañ ci mën a développer lu bare bare waaye du ñàkk xam naa tey point boobu sax indi nañ ci bokk na ci mais benn bi mooy dama dégg nga ne ma kenn du ma mës a yóbbu vaar lan moo tax loolu li nga téye moo dëgër wa illaa yow say sorte da nga koy xoolaat lan moo waral ñu ne Cheikh Baye Diankha nga ne ma wëral fépp doo gis mu yóbbu ma vaar lan moo waral loolu. depuis 2016 ñu ngi may dénk micro depuis 2016 boo vérifié internet bi yëpp doo mës a gis Cheikh Baye Diankha moo xam ne dafay wax lu xeebu wala muy jëf yu xeebu parce que li tax li ma yore dama xam li ma yor lan la xam nga sëriñ si caaxaanee mbiru ñaan yàlla dañ xamut dayoo ñaan yàlla parce que lu tax xam-xam bi lañ yoru gis nga xam-xam bu nekkee ci yow nga téye ko xam ne li nga téye ni xam-xam la te lu wér la
da ngay xam capacité am loolu nag man moo ma dal dama téye xam dignité li ma téye lan la gis nga xam li nga téye nu mu toll loolu dafa baax ci mbir waaw boo foo dem nag ci Sénégal léegi loolu dafa bëri waaw ba ci bërëbu liggéey gars yi sax da ngay gis koo xam ne dafay téye liggéeyam waaye léegi liggéey bi mu yor xamul ne fukk ñu ngi taxaw ci gannaawam soxla ko waaye moom dafa xamul li mu yor noonu la koy sàgganee ba ñàkk ko kon xam li nga téye dafa am solo lool. mbokku téléspectateurs yi Cheikh Baye Diankha borom seetu askan wi tabarkàlla ñi di ko santaat ci dëggoom ak fulla gi waaye itam ni mu ko waxee waaye itam mu nekk loo xam ne milieu la boo xamante ni ni ñu koy wax ni bëri na pëccoxoo bëri na li nga xamante rek moo di riirandoo bi bëri na lool mbokk ñu bàyyi mbir mi du mbirum comédie mbir mi nañ ko tegaat ci yoon ñi nga xamante ni doomu soxna yi ba léegi ñoo ngi fiy toog di doxal mbir mi di ko teg ci yoon kon mbir mi ngalawaay nañ ko seggat te bàyyi li nga xamante rek moo di wàllum comédie bi ndax mbir mi nekk na loo xamante ni du mbiru caaxaan Cheikh Baye Diankha ñi la santaat bu baax tamit ci disponibilité bi nga ñu mayaat tey ñu toogaat ak yow ñu daal di ñëw ci wàllu li nga xamante ni moo di listixaar nga wax am baat boo xam ne daf may neex loolu boo koy wax nga di ñi nga xamante ni amaana dugg nañ ci mbir mi wa ilaa sax ñu ngi nekk ci yoon wi nekk ci wàll bi te bëgg ko listixaar woo naa leen sama keppaar buñ ko mënul ngeen ñëw man maanaam ma baaxee leen Cheikh Baye Diankha mu mel ni tey tamit da ngaa ubbeeku ci wàllu woowu ngir joxe xam-xam. waaw alhamdulilah man damay faral di wax ne seetal naa nit ne ko bul dugg ci sëy mu dugg ci rëcc ko seetal naa nit yoonu tukki ne ko bul dugg ci tukki mi mu dugg ci rëcc ko loolu lan moo koy waral mooy xam-xam bu leer nañ ñi yaa ngi dégg kon xam-xam man dama dem ba toll foo xam ne ci wàllu xam-xam wallaahi yal naa la si alxuraan bés yi danaa la yóbbu sama village ay xale yoo xam ne maa ngi leen samp foofu maa leen jàngal xam-xam bëri na man ay daara laa yore ay daara yoo xam ne yëpp a ngi dox te yàlla seede na li may wax nii te ñi may seetaan te xam ko xam nañ li may wax kon man dépassé naa ci mbiru xam-xam ay di woote mbiru damay seet wala mën naa seet wala dara ay xale yoo xam ne sama daara lañ génnee te man maa leen ko jàngal leen asraar parce que sëriñ su bëri boo gisee ñu am problème dañoo jàngul asraar gis nga asraar bu fekkee ne da nga jàpp kamatara yi rek jukki ramli yi nii rek da ngay am problème ay léeb ak luppen rek ci nga nekk yaa ngi nekk waaye bu fekkente ni xam-xam da nga ko jàngee ko ci yoon bi nga ko war a jàng elmu ramli jàng ko ci xam-xam bu wér jàng elmu xawaatim jàng elmu nujuum yaa ngi dégg elmu xalawaat yooyu yëpp nga jàng ko da ngay nekk ko xam ne da ngay am capacité bu kawe ci istixaara ci wàllu seet waaw ba tax na seet moom yàlla may nañu ci loxo bu gudd boo xam ne lépp loo xam ne nit ki mu ngi ciy bëgg a dugg seetloo ñu ko incha allahu dañ la tegal ci yoon boo xam ne yoon bu leer la boo ci te ko incha allahu yàlla dana la dimbale bu fekkente ni damay faral di wax ne sax nit daf may woore commencé di wax soxlaa ma ne ko déedéet bul ma wax sa benn problème yaa ngi dégg temps lay seete yónnee ma ko rek jox ma sa tur ak sa sant ma seetal la te bu ma la seetalee danaa la wax ba wax la loo xamante ni lu nekk ci kanam la di ñëw te da ngay dox ba bés nga dajeek moom loolu nag mooy mën a seet loolu mooy mën a seet waaw macha allah mbokk yi loolu tam mu nekk loo xam ne buntu la tam ci jotaay bi mais ma ñëw ci loo xam dafa yitteel askan wi tam muy wàllu kayit parfois da ngay dégg ñu naan la awma kayit moo xam ñi nga xamante ni dañoo nekk bitim réew am na nga xamante sax ci réew mi la ñu nekk di toppatoo kayit seen mbir day dëgër trop lu ñu laal day dëgër ci wàllum kayit mais am na ñoo xam dañoo nekk bitim réew déposé guñu sax bëgg ne damaa bëgg kayit est-ce que loolu xel nangu na ko des fois nit daf ma koy laaj ne ma Modou yi nekk ci kaw bëgg kayit ma ne ko bala ngaa dem bitim réew dalal ci biir réew mi ñaata nit ñoo nekk ci biir réew mi ñoo xam ne ñu ngi bëgg papier yaa ngi dégg ñee ngi bëgg a dem ñee ngi déposé ay bërëb pour mën a liggéey man te sotti yooyu yëpp mu ngi fi wàllu kayit nag kayit bu mu mën a doon man laa wax kayit bu mu mën a doon kayit bu mu mën a doon wallahi azim am na ñoo xam ne may naa leen kayit te joxuma leen suma xarfu sanguwuñ ko joxuma leen ñu sangu joxuma leen ñu takk ci turu yàlla yi di kurus ci laa ko liggéey waaw Cheikh Baye nga baal ma mais dafa am ñoo xam ne tamit tant que joxoo leen ñu sangu wala nga jox leen xawaatim ñu xooj maanaam laal si yaram bi wala nga jox leen sax ñu téye dara boo leen ne maa ngi leen téyel ci kurus maanaam loolu am na ñoo xam ne dëgg la dinañ la gëmaa mais dafay des xam nga doomu aadama ci boppam moo bëgg lu ko convaincre maanaam gis loo xam ne te yaakaar xëy na laal na danam xel mën am dal mais boo ne maa ngi lay téyel ci kurus amaana dinañ la gëm nag waaye Cheikh Baye nag loolu xel ñu ci bëri ba seen xel du ko nangu moo tax kenn ku nekk damaa xàmmee sa xaal moo tax bala maa liggéeyal kenn ak soxla boo mën a am dama lay seet ba pare su ma la seetee yow danaa xam lan moo war sa mbir ki war a sangu xam naa ne sangu la war ma defal ko sang ki war a takk ma xam ne takku la war ma defal ko takk ki nga xam ne nag kurus lañ ko war a liggéeyal gannaaw buñ ko tegee ci ay yoon mu génne ay saraxam ba pare moo ko téyelee kurus ay fan laa koy jox dale laa koy jox mais Cheikh Baye nag yaa ngi xam nga nag yaa ngi bëgg dugg ci dimension bi nga xam tout le temps dama koy wax est-ce que loolu nga baal ma meloo ni ku bëgg a taxaw place suñu borom kiy joxe délai est-ce que loolu wóor na ñu ne borom bi rek mooy yelloo loolu wax naa ne yàlla moo wax ci alquran ne walillahi al asmaul husna
fadoo bi yàlla wax waaw yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci hadis mu ne dee leen ñaan yàlla te bu ngeen di ñaan yàlla wa antum muuqinuuna bil ijaaba na ngeen am yaqin bu wér ne li ngeen bëgg yàlla daf leen koy jox man foofu laa yegg ci sama diggante ak sama borom lépp lu ma koy ñaan soxla bu ma waaye mën a wax daf may wóor ne ma soxla bi ma ko ñaanee yàlla mu may ma ko parce que xam naa heure yi may jóg di déelante ak sama borom xam naa ko bu baax te xam naa tur yi ma koy woowee tamit xam naa ne tur yi ku ko fa woo mu wuy la moo tax dëgg-dëgg côté bu maa ngi ci sant yàlla bu baax maa ngi fajal nit ay soxlaam ci wàllu kayit te joxuma la nga takk joxuma la nga sangu ci turu yàlla rek laa koy defee. mbokk yi kooku mooy Cheikh Baye Diankha borom seetu askan wi yaakaar naa li ñu dese ci waxtu taxu koo bari lool numéro téléphone yaa ngi noonu ci baaru écran bi 77 la 826 33 33 wala beneen numéro bi 78 251 78 78 nag di leen faral di xamante rek mu ngi ca diwaanu bërëb bu sell bi di Kaolack ca diwaanu Saloum waaye tamit léeg-léeg itam fii ci diwaanu Ndakaaru ngir jëflante ak askan wi Cheikh Baye Diankha mu mel ne dañuy ñëw tuuti rek ci li nga xamante rek dama ciy dellu si muy néew kattan. néew kattan ñu bëri dañ may woo itam xëy na seen xel li nga wax ni xëy na amaana dañ koy gaaw ñu ko di ko dégg lu baree bari mooy daanaka nga ne néew kattan bu fekkee ne amaana judduwaale woo ko da nga koy faj ci jooni Cheikh Baye Diankha ndax loolu tamit ni ma koy waxee tam boo waxee loolu doomu aadama itam am na ñoo xam ne jooni la ñuy bëgg di dégg am na ñoo xam ne nag boo leen waxee lu jafe ay traitement 3 mois 4 mois ñu découragé est-ce que du jooni boobu nekkul pour convaincre leen wala. non man amul benn jàngoro boo xam ne dama koy faj ci 3 mois amul. ah bon nanguwuma loolu. jàngoro bu ñuy faj ci 3 mois foofu xam-xam ba des na. waaye nag néew kàttan dafa am ñu koy waral. bu fekkee borom judduwaalew ko. yaa ngi dégg soit benn mën na ko waral muy ndoxu siti wala mu nekk hémorroïde bu nekkee hémorroïde wala mu nekk ndoxu siti boobaa am na traitement. waaye ki nga xam ne dafa jékki-jékki rek sentir ne moom. awraam mbaañ kii na wala yu demee noonu kooku si jooni laa koy faj. ku ñu takk xalaat tamit boobu bëri na jël soxna daa nga nekk normal am réseau plein ñu def la ko nga jékki-jékki jël soxna rek mënatu Cheikh Baye Diankha loolu bëri na tamit ci réew mi lu war a loolu est-ce que loolu tamit dindim dina yoon moom tamit dafa mel ni loolu war mbirum liggéey la wala lu mu doon. takk xala moom bu fekkente ni dañ la takk xala say mbokk andi la nga toog wala nga andi sa bopp balaa ngaa génn sama kër gi mu tàqali ko ak yow xanaa boobu moo gën a garaaw. mais yow defoo ko de yow ke ko def est-ce que xam nga ko. ak fu ñu la ko mën a defee. ak fu ñu la ko li ma lay wax nii dama ci am ay preuve ba sonn barke alxuraani karim macha allah depuis Saloum bi ma nekkee ci daara ji nga xam ne booba ñu ngi ci daara ji di fonto ay affaire asraar yi nii foofu lañ fa woon lañ fa daan wane ay karaama ci yu demee noonu ba ne ñam nangul ñu ko loolu moom ñu ngi si sant yàlla bu baax. léegi daal néew kattan ak bu mu mënta doon gaaw yëg sa bopp ak yëgatoo dara moom nga yemale ci jooni wala dama bëgg askan wi seen xel gën a mën a dal. bu dul ndoxu siti bu dul hémorroïde si jooni laa koy faj. waaw si saa si. bu dee ndoxu siti nag hémorroïde am na traitement waaye traitement bi yeggul weer yi nga wax loolu nanguma loolu. d'accord tabarkalla Cheikh Baye mu mel ni waxtu bi daanaka dam nañu ñu ñëw ci wàllum ubbeeku tamit askan wi tamit bëgg nañ li ñu wax nag doomu aadama ci boppam ak lépp lu ñu mën a wax bu ubbeeku nekkul ci moom daanaka mën nañ ne kumute la dafa tëju ubbeeku doomu aadama bëgg nañ ko wax ak waaye surtout kaaraange nit dina ubbeeku ba mu yàgg tam dem ba yoonam di neex ñu fel ko daanaka tamit loolu tamit nekk na loo xam ne bëri na ci askan wi ñu ñëw ci wàllum ubbeeku d'abord ak li nga xam ne wàllu protection ubbeeku ci boppam doomu aadama bi ci boppam Cheikh Baye léeg-léeg nga dégg sax ñu ne day tëj boppam ba day kumu ba daanaka mënatul téye dara wàllum ubbeeku ci ban anam nga koy jaaree parce que damay dégg léeg-léeg da ngay dégg ñoo xam dañ naan la dinaa ko jaaree ci sunguf am na ñoo xam dañ ne dinaa ko jaaree ci lasaraar am na ñoo xam ne dañ ko jaaree comme kurus bi nga wax nii tey Cheikh Baye Diankha sa mbir tey bëgg nañu askan wi tey mu leer ci ñoom sa wàllum ubbeeku ci ban anam nga koy doxee. ubbeeku gis naa président yoo xam ne dañoo tëju amuñu ubbeeku yaa ngi dégg gis naa ministre yoo xam ne dañoo tëju amuñu ubbeeku yaa ngi dégg ay maire ay député bëri na ñoo xam ne ñu ngi yaakaar ne ñu ngi am lu dul jeex teg ay milliards fekk ñoom seen bopp dañoo tëju loolu nag xam naa bu ma ko waxee dana jaaxal sénégalais parce que sénégalais ñoom ñu ngi foog ne liñ foog ubbeeku mooy ngay téye di am xaalis nit koo xam ne da nga am ay projet yu mag say projet war di dugg yaa ngi dégg projet boo yaakaar du yegsi mu tas loolu mooy tëju waaw loolu mooy tëju nit bu amee ouverture dëgg bu ubbeekoo dëgg lépp lu mu xaar lu mu yaakaar rek dafay ñëw waaw dafay am yu koy bett sax yoo xam ne bokk loolu nag lu mu programmé moo tax ouverture damay faral di wax ne nit ku nekk moo ko war a bëgg moo ko war a yittoo yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi muy laaj yàlla mata nasrullah booba ndax yonent bi mën nañoo wax ne amul ubbeeku booba am na ubbeeku waaye ubbeeku bi mu soxla woon dëgg-dëgg jotagutoon si
ba mu waxee yàlla mata nasrullah yàlla ne ko ala inna nasrullahi qarib yàlla jox na ko inna fatana laka fathan mubinan loolu lan moo ko gën a doon ubbeeku yàlla jox na ko nasrun min allahi wa fathun qaribun lan moo ko gën a doon ubbeeku yàlla jox na ko isa jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta naasa yadxuluna fi diinillahi afwaajan fa sabbi bi hamdi rabbika léegi nag ubbeeku bi man am na ouverture totale kon am na président yoo xam ne amuñ ouverture totale yaa ngi dégg sa peuple bëgguñ la nanguluñ la yaa ngi am ay projet ci àll bi yoo xam ne ay projet yu mag yoo xam ne defaroon na bi dëkk bi léeg-léeg nga dem ba tàmbali ñu ne tukki bi suba la ñu dàqat mbir mi. waaw kay loolu la moo tax ouverture nag képp koo xam ne da nga ko bëgg moo xam ki dalee ci suuf la ki dalee ci suuf ki soxla dërëm tëkku ki soxla juróom mu tëkku ki soxla fukki dërëm mu tëkku ki soxla million mu tëkku ki soxla milliard mu tëkku ki nga xam ne nag projet yu war a defar dëkk bi yu war a defar réew mi moom lay am projet yi di gàntu yooyu yëpp ci ubbeeku la yooyu yëpp moo xam kum ci mën a doon wallahi laasim boo ñëwee ñu ubbi la ubbeeku koo xam ne yow si sa bopp yow yaay xam ne man mi ubbi nañ ma nit dana ubbeeku tamit nit dana ubbeeku bëgg a yëkkatiku ba tey dañoo niroo te bokkuñu waaw bëgg a yëkkatiku da ngay gis nit koo xam ne dafay yem ci benn poste rek maanaam tey ci misaal koo xam ne dañ la da nga nekk maire dëkk bi ren ba déwén ba fii ba 10 ans yow ci poste maire rek nga yem waaw bëgg ngaa nekk député boo xam waaw bëgg a dem ba nekk ministre premier ministre bëgg a nekk premier président ah ñaata ci réew mi yoo xam ne dund nañ ci ba am ay 90 ans yoo xam ne yootu nañ poste bu nekk mënuñ see jot amuñ kii waaw seen daraja yokkuwut yooyu nag képp koo xam ne bëgg nga yooyu boo jokkoo man wallahi lazim danaa la defal loo xam ne insha allahu danañ la ko liggéeyal ci wa rafa'naahu makaanan aliyan yaa ngi dégg naa xam sa tur ak sa sant rek yow mi bëgg ubbeeku naa xam sa tur ak sa sant danaa la liggéeyal loo xam ne bu ma neexee ci kurus laa koy liggéey du ma la jox nga takk du ma la jox nga sangu du ma la jox nga suudu du ma la jox dara loo xam ne looy jëfandikoo sa jëmm la xanaa mu neex la rek waaw Cheikh Baye waxtu bi daanaka dab nañu waaye dañuy teg ci actualité waaye nag xam naa ne moom xam naa ne point yi ñu war a waxtaane des na ci wàllum ubbeeku daañu ci dellu si waat ci wàllu xëlwatu dégg naa nag moom sa xëlwa moom caaxaan laalu ko parce que dégg naa sa xëlwa dafa tàng jër dégg naa borom ndongal tàng maanaam ko sa loxo diisul moom sa poos diisul moom doo ko laal ci wàllum xëlwa ndax sa xëlwa li muy laaj la dégg naa ci côté boobu mais loolu dañ koy tëb bi émission bii di ñëw yaakaar naa ni gaañaa ngi may dégg ma ñëw ci Adji Sarr Ousmane Sonko confrontation bi mujjee keroog avant boobu am nga benn sorte bu gàtt boo ci def rek waaye di la laajaat boobu ba léegi moom daal gisaguñu résultat bi fan la jëm ki ñaari côté yëpp confrontation bi amoon na waaye daal Sénégalais li ñu doon xaar gisaguñ ko boobu ba léegi ci taxawaayu dossier bi diggante Adji Sarr Ousmane Sonko. alhamdulilah ñu ngi santaat yàlla di nuyuwaat sama soppe yëpp di leen wax ne Cheikh Baye Diankha seetu askan bi di leen ko xaar ci site bi ñu jàmm ji info incha allah lu mu gàtt semaine bi dinañ leen may ñaari émission ngir lan suñ jëmm suñ communication tasaaroo si àddina bi ñi am problème ñi am soxla yëpp incha allah te yàlla nar la naa dimbale fas yéene génnee leen ci seen problème yooyu loolu moo waral loolu wàllu xalwatu nag yàlla dimbale nañu ma si ba nga xam ne kilifa yi ñoom xam nañ ma si kilifa yi nekk ci biir réew mi kilifa yi xam nañ ma si bu baax a baax problème mënu ko rëyee nag ndax ci sëñ bi daf ci bëri ay homme d'affaires yoo xam ne ci biir réew mi fii am nañ soxla yoo xam ne xalwa rek moo ko attan waaw ñooñu nag xam nañ ma ñooñu ñoom ñooy partagé wante sama tur bi ci seen biir ci xalwa yi nga xam ne maa ngi koy réglé waaw ba tax na ñu ngi sant yàlla ci côté boobu du ma ci gën a yaatal waaye nag yombut comme ni nga ko waxee yombut parce que mbir la moo xam ne da ngay bàyyi lu bëri pour nekk ci benn jaamu yàlla ci kurus dégg nga sa deuxième question bi lan la waaw Ousmane Sonko li ma ciy wax mooy nañ delluwaat ci yaru diine comme li ma ci waxoon keroog nañ delluwaat ci diine ndax diine am na lu mu xam am na li nga xam ne moom la ñuy attee ci liñ tuumalante bu fekkoon ne dañoo dellu ci yaru diine ndigoon problème bi jeex na bu yàgg waaye depuis ñaata at ñu ngi ci nekk am Ousmane andi Adji xale bi dama ko yërëm sax fi mu toll nii dama ko yërëm trop Ousmane itam maa ngi koy wax na gën a fonk kaaraangeem gis naa ko mu nekk koo xam ne ni daal dëgg-dëgg bu xawee sàgganee kaaraangeem tuuti dana yàqule lu bëree bëri ndax mbiram dafa dëppoo ak coow mbiram dafa dëppoo ak nattu waaw dama ko gisal nguur ak yonentu yàlla Yuusuf waaw alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu baax. sëñ bi looy tàggatoo waxtu bi daanaka xaw nañu xabaabal. alhamdulilah di woowaat sëriñ si yëpp ñu ñëw ci géewu xam-xam ñu gëstu xam-xam te gannaaw bi ñu gëstoo xam-xam ba pare nañ nangu ijaaba xam nga waxtaanee naa xam-xam nee naa sëriñ li koy dimbale mooy xam-xam waaye gannaaw xam-xam ijaabatu
ñaata sëriñ ñoo fi jàng ba fees del te buñ la doon ñaanal fii ba déwén doo gis dara parce que lu tax dañoo sàgganee wàllum jaamu yàlla wallahi lazim te sëriñ li koy dimbale gannaaw xam-xam mooy jaamu yàlla moo la may ijaaba may la sañ-sañ sa digganteeg sa borom ba bu la nit tooñee sax boo ko joxeñee mu faatu waaw loolu am na mag ñi xam nañ leen ci loolu li leen may loolu mooy jaamu yàlla ba dem ba nga xam ne jëmmi yàlla mooy soppandiku ci seen deret yàlla wax na ko ci hadisul qudsi ma zaala abdi yatagarrabu ilayhi bi nawafilil ghayri hatta ahbabtuhu fa ida ahbabtuhu kuntu basarahu alladi yabsur bihi wa kuntu sama alladi yasmau bihi yàlla mu ne suma jaam bi du deñ di ma jegeñlu ci ay naafile yu baax ba ma bëgg ko man yàlla su ma ko bëggee damay nekk di tànk yi muy doxee nekk nopp yi muy déggee nekk bët yi muy gisee loxo yi muy jëlee bu yàlla nekkee sa loolu nag kun yow defatoo yàlla mooy def maa ngi woo sëriñ si yëpp ñu dellu si géew boobu di ñaanal yàlla Sénégal yëpp yàlla defal leen jàmm ñi am problème yàlla génne leen si yàlla bu kenn am problème waaye ku am problème yàlla génne la si ñi am soxla yàlla faj seen soxla yi di leen ñaanal di leen ziyaara bu baax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu santaan nañ ko bu baax a baax Cheikh Baye Diankha borom seetu askan wi di ko santaal beneen yoon mbokk yi ci xam-xam beeg dal wi waaye itam ci yar wi tabarkàlla mbokk yi itam mu nekk koo xam ni itam ni ma leen ko waxee saa su yëkkatee kaddu ci li mu mën rek lay dox waaye li mu mën itam da koy wan gannaaw bu ma ko laajee saa su ne waral kaddu gi li ni mel mu ne man sama bopp ma bëgg luy ndam defet xaw ma ko kon loolee nag ku ko war rek mooy wax loo xam def loo xam soo tëddee nelaw ci anam googu itam dafa nekk loo xam lu am solo la numéro téléphone yaa ngi noonu ci baaru écran bi 77 la 826 33 33 wala beneen numéro bi 78 251 78 78 di ko ñaan allahu bur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam doole ko defal tawfeex ak taysir ak na yaaxa defal ko saxat daare ni ki barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu yàgg loolu di jëflanteeg askan wi waaye itam saa borom bi di ko ci defal andam ci wàllu présentation seen jotaayu kàggu mag ñi seen bokk taalibi la woon Mouhamadou Lamine Muntaxa yàlla muy borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm yàlla na yàlla saa borom bi doole ñu defal jàmm di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net kon nag bu ko kenn wuti